jëf mbokki internet yi Buzz Total TV yéen ñu topp saa su ne woo leen te abonné partager like vidéo bu baax a baax. grève de la faim gi Ousmane Sonko nekkee indi ay polémique bu bëree bëri si réewum Sénégal ndax ñëpp rek ñu ngay wax na rek kii di président Ousmane Sonko dafa war a bàyyi li nga xam ne moo di grève de la faim bi ndax rek mu mën a li nga xamante ne si ne moo di combat ñu si bëree bëri tamit comprendre nañ ko neneen ndax nee nañ grève de la faim daal forme de combat la rek ndax ñi mu jàkkaarool tamit noo mën a defee ay pexe rek ba génn si ñoom tamit di nga ko def kon nag grève de la faim boobee muy amal moom it kon jàpp nañ ne président Ousmane Sonko forme de guerre la ko jàppee ba tax na rek muy continuer di def li nga xamante si moo di grève de la faim Sénégal yi su bëree bëri nag ak yërmaane moo taxit ñuy contrôle li nga xamante ne si ne rek moo di grève de la faim gi président Ousmane Sonko nekkee mais nag loolee bu leen fàtte ne forme de guerre ndaxte nag politique bëri na ay forme yoo xamante ne si ne rek mën nga kaa maneeg sa adversaire ba tax na rek président Ousmane Sonko mu tànn rek li nga xamante ne si ne rek moo di grève de la faim dun na baax na dun na bon na mais nag forme de guerre la boo xamante ne si ne saa bu ko mënee rek mën na génn si situation bii mu nekk si politique Sénégal ndax rek jàpp na ne kii mu jàmmarloon mu di nag état bii nag ñoom dus ko may dara moom it kon dina def tout rek si ay pexeem ba mën a génn si situation yi mu xamante ne si ne moom la nekk actuellement ni di ko dund yow nag am nga opportunité dama la koy laaj si commentaire yi ndax d'accord nga mu wéy di def grève de la faim wala tamit mu génn si grève de la faim bi jéem a xool beneen forme de guerre bu xamante ne si ne daf koy mane pour jàkkaaroo li nga xamante ne si ne moo di ay noonam wala abonné di partager like vidéo yi baax a baax